23 juin ñu xeex ba tey jii réew mi soppeeku te moom président Macky Sall bis bi ñu ko Macky Sall di jaay doole man damay jàpp ni fa lay daanele moom day fàttali ko fal sénégalais bëggul injustice aujourd'hui soo xoolee l'élan populaire bi ànd ak président Ousmane Sonko c'est parce que dañu sénégalais ñoo gëm dañ ko jaay doole sénégalais bëggul kuy néewal nit doole te sénégalais yëpp la leer gis nga la justice est rendue au nom du peuple justice c'est rendu au nom du peuple président Ousmane le peuple t'a déjà blanchi c'est ça la vérité loolu mooy dëgg la justice est rendue au nom du peuple ku ko wet journaliste yi may dégg mën nañoo def seen ni ngi koy def sax seen i micro trottoir laaj sénégalais yi ñu ne lii gëmuñ ci dara gëm nañ ni ab politicien buy jaay doole moroom politicien la waaw loolu mooy dëgg kon nag comme sénégalais yi ñoom moom réew mi te sénégalais yi ci boppam ñoom ñëpp d'ici et d'ailleurs de la diaspora ñoom ñëpp ñoo gëm ni jaay doole bi dafa war a dakk te lii jaay doole dong ak bëgg a faagaagal koo xam ne yaakaar nga ni dalaa nar a wutu waaw léegi kon kay mbir mi leer na kenn mënu fee wax leneen dul lii maintenant nag comme ni ma koy wax dangaa daanu ba jël bi leer nañ nga koy jéem a rafetal mais da ngay mujj ne la ñaar rek daanu ba ne la ñaar xam nga loolay problème bi léegi nag ñun buñ sañoon du fa àgg parce que comme chefs religieux yi ñaan nañu ñu teg lépp ci suuf suñ sañoon lépp daañ ko teg ci suuf ñu xam ne Sénégal lii fi jaar coup politique yàgg na am maanaam mbëkkante ci politique yàgg na am Sénégal depuis 1962 damay rappeler toujours l'événement de Senghor Mamadou Dia ku ne gis na li fi xewoon Senghor taxaw ni Mamadou Dia da ko bëgg a coup d'état tuumaal ko coup d'état daa dem tëj ko kaso jaay ko doole te ñëpp xam nañ ni France moo lënkaloo ak Senghor ñu coup d'état Mamadou Dia par rapport ak projet bi mu doon porté et le président Ousmane Sonko ku gis keroog xale yi li ñuy wax xam nga ñu bëri ñuy dégg extra xale yi bi ñuy manifester koo ci déglu li muy wax danaan le président Ousmane Sonko symbolise l'espoir le président Ousmane Sonko symbolise l'espoir projet bi muy porté moo tax xale yi topp ci ginnaaw du jëmmu Ousmane Sonko moo leen intéressé mais li Ousmane Sonko di incarné li mu teg ci table ji ni bu ñëwee moom la bëgg a soppee réew mi looloo tax nit ñi am yaakaar ci moom te réew nag yaakaar dong la nag nit ñi day am ci yow yaakaar léegi nag yaakaar googu fekkente ne moo gën ci Sénégal yàlla na ko Sénégal dund ñun loolu lañ gëm parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk léegi nag ñun dañuy sàkku ci président de la République ak justice am bii que nañ libérer sunu gars yi ñu téye ci kaso bi franchement loolu dafa war arrêter ñu ngi exiger leur libération ñu libérer ñi nga xam ñoo ci gën a fës du ñoom kese mais ñi ci gën a fës mooy le camarade Clédor Sène le camarade Guy Marius Sagna ak le camarade Assane Diouf ñu boole ci Abbas ak Birame Souleye nga xam ne ñoom ñëpp ay kilifa lañ yoo xam defuñu dara loolu mooy dëgg détention préventive moo war a jeex Sénégal loolu c'est inacceptable en 2021 que ñuy nekk toujours dans des détentions préventives donc loolu mënul nekk donc loolu ñu ngi koy demander ci bu ñu bëggee jàmm ñu libérer leen nu mu gën a gaawee ñun nag comme kilifa diine ñoo na ñaan may nañ leen ñu ngi toog leen déglu mais bëgg nañ ñu génn beneen bi mooy lii ñuy ruumandaat ci Ousmane Tounkara démb ñun coalition bi def nañ une déclaration envoyé nañ ko les autorités américaines on a demandé à ce que ñu déposer une demande d'audience auprès de l'ambassadeur des États-Unis au Sénégal pour ñu dem tamit jébbal ko suñu bataaxal pour wax ko ne ko Ousmane Tounkara mënuñoo gëmloo communauté internationale que c'est un terroriste Ousmane Tounkara n'est pas un terroriste Ousmane Tounkara du terroriste dafa toog États-Unis di xeex pour réewum jëm ca kanam comme ñun ñii niñ koy defee Sénégal deful leneen maintenant nag nit mën na xalaat ni waroon na waxee nii ak waroon na waxee nee mais délit d'opinion mënoo ko cee basé pour wax ko ne yow terroriste c'est-à-dire nit ki mën na juum ci ni mu waxee bu dee juum am na mais nag wax dëgg yàlla di profité ci ay situation pour naan kii naa ko taxé de terroriste pour andi ko comme ni ñu defoon Assane Diouf loolu la ñu wax ñun dem suñu déclaration wax nañ ko les autorités américaines ni leen Ousmane Tounkara liñ def Assane Diouf lañ ko bëgg a def dem jëli ko États-Unis andiwaat ko Sénégal jaay ko doole jiñ ko terroriste alors que ñooñu ko koy jiñ xam nañ ne Ousmane Tounkara du terroriste kon nag ñun la coalition nous restons solidaires ak Ousmane Tounkara pour wax ni nañ bàyyi doomu jàmbur mu kon na liggéeyam ñu bàyyi ko mu kon na liggéeyam moo gën ci ñoom gën ci Sénégal parce que doomu Sénégal fu mu mën a nekk rôle président de la République mooy mu aar doomu Sénégal yi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi kon nag vraiment loolu aussi ñu ngi koy leeral ni dinañ ci taxawaay bi ñu ci war a taxaw ñun la coalition citoyenne en tant que nit koo xam ci ñun la bokk même bu fekkee bitim réew la nekk
pour que ñu bàyyi ko bundu xataal boobu ñu koy def te Sénégal moo nekk ci ginnaaw di ko jéem a jiiñ terroriste et dégg nañ ministre de l'intérieur bi même sénégalais yi doon manifester fii mu tudde leen ay terroristes gis nañ fi tamit ministre des affaires étrangères dem ci télévision étrangère taxaw fa ni Sénégal la fa xew c'est des forces occultes du benn force occulte bu ñëw Sénégal sénégalais yi danoo ils en avaient marre de cette dictature ils en avaient marre de cette mauvaise gestion de nos ressources ils en avaient marre de ce pilotage à vue à tous les niveaux sénégalais yi gis ni comme ni ñu yoree réew mi baaxul ñuy muñ di muñ moytul sénégalais bu muñ lu yàgg sénégalais yi danoo guuxoon lu yàgg am occasion ñëpp génn léegi nag moo tax man pour man nañ fexe ba lii nga xam ne mooy sànkar si dugg sunum réew ñu yemale ko fi jàmm ne ñooy ñu teg réew mi ci yoon ñun nag ñu continuer di xeex pour les libertés di xeex pour processus électoral bi jaar yoon c'est important parce que réew tamit bu fekkee day dem compétition électorale nga mën caa dem te wóolu ni day jaar yoon loolu baaxul kon jàpp nañ ne tamit li ñu jur jàmm mooy le processus électoral bi nga xam ne depuis l'inscription sur les listes ba jusqu'à la proclamation des résultats lépp jaar yoon ñun loolu aussi ñun les organisations de la société civile loolu mooy suñu rôle pour ñu encadrer ko bu ñu paree nag ba lépp jaar yoon ñiy xëccoo réew mi dem xëccoo ñun loolu lañ gën bu ko defee ñu ngi lay sant bu baax di la wax ne la Ousmane daal kontaan nañ ci li nga ñëw comme ni nga ko waxee ñun ñëpp ku ci nekk da nga ci am responsabilité pour réew mi jëm kanam ñu ngi lay ñaax ci yoon wi nga taxaw pour réew mi parce que nag réew mi ku ci nekk am nga droit samp sa ndënd buñ fi jéem a faagaagal kenn d'ailleurs loolu moo tax ñun ñu demander à ce que ñun excluroon ci processus bi ñu delloo si leen ñi nga xam dañ leen a dindi woon ci jaay doole nga xam ne ñoom defuñu dara dañ leen a bodd woon ci élection yii ñu passé nan wut seen i pexe ba dugalaat leen ñu retrouver seen i droit pour mën a bokk ci compétition électorale bi parce que loolu mooy yoon réew mi mënoo fee nekk ba nag ñu lay jaay doole kon nag nañ bàyyi ñëpp ñen jaayoon doole nañ ñëwaat ñu ni jéem a jël jaay doole tamit dañ teg lépp ci suuf bàyyi ñëpp ñu dem élection sénégalais yi ku ñu wóolu ñu jox la réew mi mais ñu am un processus encadré par la société civile ñun ñi nga xam ne faruñu bu ñu yem rek ci jour élection ñu ne kaay leen organiser ñu élection yi dama ko wax toujours sama gars yi man ne ñoom li ñuy naxee dafa yomb ñun société civile surtout ñun anciens yi bàyyi ba jour élection rek ñun la dem leen ci bureau de vote mais l'élection c'est pas le jour du scrutin duñ ñu impliqué ci jour scrutin bi kese xam loolu la ñuy def dañ ñuy bàyyi ba jour scrutin bi ñu doog ñuy woo impliqué ñu léegi nag ñun d'accorduñ ci loolu liñ d'accord mooy on doit être impliqué dans tout le processus depuis l'inscription sur les listes jusqu'à la proclamation des résultats tout le processus le fichier électoral lépp jaar yoon bu ñu paree nag ñun ñu dem toogee ne bu lépp jaaree yoon ñëpp nag ñu bàyyi ñëpp ñu bëgg a nekk candidat ñu nekk candidat ñun suñu jaan wàcc bu ko defee nag ñu ñëw toog seetaan bu ko defee ku Sénégalais yi wul ñu jox la réew nga jiite ko ci jàmm ci intérêt Sénégal ñun loolu mooy suñu rôle ñun société civile te ci loolu la ñuy dee incha allah bu fekkente nag keneen ku comprendre neneen yow yaa comprendre noonu mais ñun ci loolu lañ nekk réew mi rek moo ñor leneen ñoruñu maintenant vraiment président Ousmane ñu ngi lay sant di la gërëm di la encourager parce que nag li nga dund nii metti na mais ñëpp xam nañ li ko la mais li war a giifal sa xol mooy nga nekkal sa waa réew ñëpp ni yow lañ àndal ci lii nga xam moom ngay dund parce que gëm nañ dañ lay jaay doon loolu moom vraiment maa ngi la koy wax ne la lu mu metti war nga sante yàlla loolu parce que foo romb ci mbedd yi mu fees dell te am na ñoo xam bu ñu doon romb fii kenn du génn loolu nag wax dëgg yàlla àtte bu leer donc na nga sante yàlla loolu ak lu la metti woon na nga ko fajoo ni sénégalais yi àndeeg yow ci épreuve yi ngay dund wane ne jaay doole la amul lenn luñ ci gëm amul lenn loo xam ne ñoom gis nañ ni nekk lalu na ci dëgg et que ñoom dañ lay jéem a jaay doole te ñoom peuple dinañ taxaw pour jaay doole boobu dina dakk parce que lii ñu doon jéem yëpp màbb na te yàlla subhanahu wa taala yow ànd na ak yow man gëm naa loolu mooy lépp lu mu ci jéem rek presque dafay amul lu mu ci jéem loo xam ne yàquwul lépp du début à la fin boo xoolee lépp li nga xam ne moo nekk dans ce dossier c'est contre eux donc yow nag loolu war a wax dëgg yàlla war nga koo sante comme ni nga ko daan sante nga santaat suñu borom xam ne yàlla rek moo fi nekk te yàlla rek mooy mujj te dëgg rek kay mujj kon nag lii daal lañ amoon lu ñu lay jox comme message au nom de la coalition may jégalu ci responsable yi nga xam ne ñi ngi fi nekk yëpp vraiment yi nga xam ne si ñun ak ñoom ñooy ànd liggéey bi lépp lu ñuy def ñoo koy defandoo li ci manqué rek mooy dana am suñuy responsable yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi
nekk ci ay jafe-jafe te ñu bëgg ñu gaaw génn bu ko defee la coalition citoyenne mën a kon na liggéeyam nekk ci li muy nekk te kenn duñu détourner de fi ñu bëgg a jëm fi ñu bëgg a jëm mooy intérêt Sénégal teguwaat ci dëgg lépp jaar ci yoon bu ëllëgee lépp loo xam si Sénégalais yi bëgg nañ koo décider ñu décider ko ci seen ci gël guy nga xam ne kenn du leen manipuler kenn du leen imposer lenn loolu daal lañ bëggoon a wax di la sant di la gërëm